dal fokk ñepp di la gis nek ci net bi ti tok te do bay bénéfice elo amul ngay jaay do ci am bénéfice ex sa bop fo e gagul tempo tempo rek fees yu ndank rek xama to ki nga doon superstar nga ci sa bi téléphone allu mën ci am sa réseau yi la ko gënal ay vu ak ay j'aime ñoo lay dundal li moy fake life and no towel cowboy yangi dundu fig life boy what the end no towel cowboy fokk ñepp di la gis nek ci net bi ti tok te do bay bénéfice elo amul ngay jaay do ci am bénéfice ex sa bop fo e gagul tempo tempo rek fees sen téléphone yi way yeen amulen ben yar ñu fu rewande yi moy dal nek ak sa bay a table seug sen téléphone yi rek ba xamulen li ngeen di def absa ma nga yar sa domi ha lan moy ndey nek a table seug ci sen téléphone yi ni rek quoi li sax du respect ma nga yar xalé yi ay ba xalé yar nañ leen de juru ñu leen rek sani nonu comme des amis pa aussi da nga len di yar ak rigueur ñu nekk fi rek seug sen téléphone yi lu len neex neex na la deg nañ la bu baax ñu seug sen téléphone yi ni rek mais yow Zara envoyé won na la ben invitation ba légui répondre lo si ben invitation invitation Facebook am sa téléphone djëlal demal ci application bi confirmer ko voilà man dama xamul lan ngeen di neub sen téléphone ni ba mënu len ma tontu defaro di yaq deru nit nga ni da nga bax wax lu bon nga am ci fit te yow ya ngi snap story live insta amato live écran bi nga jox sa temps dos mu fot way ya ngi ali veru lo te toyal nga fe bo ñaw nga lamiñ top ci ga di partager ya sa chérie su tura mo len di déranger Hello sama nawle yi na ngeen def ay Oli Rema dama la fatte tontu carrément ka be tolo gis na ni nak tay ni ngi évoluer ak dole wa man dama bëgg xam moy ana kan mo fuité audio bi benen le motif gennol ci goudi bi ka len ma bok
Dina am nak luma len wax gis nga fi ñu tollu ni bu len mel mukk ne xalé yi nekk ci internet bi il faut faire très attention dama bëgg ngeen xamne man kilifa la té dama bari ay non ci dëkk bi té bëgguma mukk nit ñi jaar ci yeen di ma yeb bëgguma ngeen dem ci biti di def lo xamne day tax ñu ne doomu doyé kayta yi ño fi def li ndax dégg ngeen ma de toute façon dafu ñu dina jappulé xamnañu bu baax li leen war ak fiñu tek sen tank n'est-ce pas vous deux absa ko yar ci kër gi su genné med mek internet yak ko dama bëgg nga may xoral xalé yi lima lay wax xamna ko bu baax di leen topato d'accord chérie allez manger bon appétit xoral encore sa yuma commencé wax ak xalé yi rek nga fël sama gemmi papa ay nakari direct fay la moy nakari direct lay bañ mu sedd giso weñ yaangi fay na sedd. Ouais, d'accord, je te fais du jus de fruits, jus d'orange, un peu glacé. Qu'est-ce qu'il y a, Niarni? Hé, vous me regardez droit dans les yeux. Liez bien le coffee indi. Vous traînez n'y a que jump. Et pourquoi vous ne pouvez pas tenir normalement et correctement à table? Il y a là que c'est un téléphone. Vous savez là, je ne sais pas saisir parce que la maison, ça commence à devenir infernal. Baidi. Yay taw wax fay na ko jom xamna man nak na japp gom ci cover rek xeyna bis din ni dina ko gis apprécier len alors juste valeur voilà mom lu kay wati xamna ni lala gis nga jere message mo jot ay tu es belle comme le mec pouvons nous faire connaissance jere message lay jot te mang li nexuma et ma musique ma voix on en parle pas mais dañ lay apprécier rek yow kon ka ñoom ñu ngi intéressé wu ci yow rek c'est déjà quelque chose mañ apprécier sama voix yaay man loolu mom ëppal importance té yow xam nga ni cheikh na dafa fiir ba du lek fiiré am na yo xamné bu ko wuyuma wuyuma té nga bañu tej buntu yow ëll da nga xam kan moy nekk sa jëkkeer ak fo koy xamé ah kan moy nekk sama jëkkeer keneen ku dul cheikh na ñaanal ma jamm dé kay mo wax la taxaw sax taxaw gis nga mbëggel bi ngay def ni mbëggelu xalé yi ni ñun ñëpp jaar nañ ci xol lañ leen doon bëggeentel gisatuñ leen déggatuñ leen xam nañu sax fa lañ né lu ben bo mbëggel bi sincère mak cheikh na dañu bëggeenté wuy ma sama digënté ak mom benen level la dama ko nobarof ay cheikh na fu mu duggal sama doom ji sori na dé wuy ma gis nga sa musique bi dang ko japp bu mu dëgeur gis nga ñoot di bu dagul da fay dik yaay nga xam wa dama nga taal andi sax ngon xol ma fi karaoke lañuy door. Ouais, Anne, ne t'inquiète pas. En deux temps, trois mouvements, pareil. Oui, ma sangouji, ça ne tourne pas le lot. Ma sangouji, tu me fais un peu de caresse. Ouais, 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 daga fonko say imagine bini bal guy arnak belli ci say photo ko dajek yow gis arnak la len keri nak chere a
page bi ma fi abi ko ñuy bégué li moy fake life boy moté en no dawal ko boy yaangi dundu fake life boy moté en no dawal ko boy Kenza Kenza kay dina ñu kër Tut yak na sama video. Wa ma ñew yey. Kiki ki mu dund ci jamm sumay tek li di jeex. Kenza yow lay waxal ñuma jëndina ba kër ñew. Yey nopi damay video. Sama ongle nga xamne dem rek la ko defal. Xalaat mu fay nek di togg ak yek. Dama ko sax mënul nak. Won na nak be son jëlal jank nga bañ. Nga dem yow sa bop. Way neexu ba neex nak neep daf ma tek. Yo Kenza. Ya ma ngi ñew dama ngi do. Xala jani jëndal li ma kër ñew. Wa xala tut. Wa xaaral. Ma fotto di biti. Yaaral ni. Boy Abdou. Baana. Doxal fo. May la fa tang na boy. Do ñu dem yëngali. Do ñu dem maro ngay neek fi di séral. Mbeur yow lan la? Man entraînement jakk lay def de na abdomino yu bax rek sama yo nekul li ci dess de boy su awax dugue da ngay mos mbeur def ma nank rek man yow lay jungi rek mais man entraînement du sawum de def ma nank da nga jagg ci douce bi torop loy def fi may wacce choro bala ma def entraînement may wacce choro bay ma tak sama dal yi sonno wala man ma degu almasikhou dajjal nga nan degu deggo ko ba seydou defal nak yow fay nga ba fu may fay dama yor yoru ma fay ko yow fayo mon fayu fayu ma de yoru ma dara gatcha gu gat mo geun mu gudd nañ xol fu ñu dugg sa nek te jeeku nañ dugg sa nek loy def ci nek yi nañ dugg sa nek way bo defé ci nek da koy xam nañ dugg ci douce bi bi nañ dugg ci douce bu ko fogué kay ci douce bi dugg way Woy ni duma ko laal bu jele location jam pour amo loko fay jeul sa basang lan ko geej sa xegeul assalamu alaykum li duma ko laal man ak yeen fi lewet man boba defé non yakko ay xala buma ci def non wa passé nam na la nakam ci lo nek ya nekani ya ngi ni naka yitté ye sa verre bax na no sa fé ni ye sané ko nga dé ah di ye da nga belli ya nekani magi ni man da xamna indi wu ma la fi mom dede ya fay na le premier xawma yow nice yeen ci jam dama la méré nak ah si cameroun am nañ lo xamni bu la yalla bindé nonu da ngay xam ni la yalla bindé deug la passé do lamini bakul wa lo xew lam la wa Moussa té muy nekkasi téléphone yi di duggal nit yi rek Moussa bobu Moussa wa sama xarit la mom la gis mu duggal la li nga sol bakul ah kon gis nga vidéo bu la yalla bindé nenn li nobal li mu la bindal nobuko billahi dañ don fo lolou fo la rek soga yew ni fa bintu de tele jog jigen de tele yew ta soda yu xana sonno ci mem wax ji yu duma meuna tud fajar yew yen heure yow tamit ah no way yalla de fajar lay seddel weursak yi kuy nalawna ba yen heure yi mom bokko ci yalla sama weursak sama la ko jarale bu sama page youtube ak instagram man lolay sama weursak ana gisso sama page youtube rek video bu ma duggal legui ne dina am au moins 12000 personnes ño xamantene dañ may setan du ñëppay commentaire nak mais lolu grawul tank ñu ngi sétane ak like rek baxna ha sax man ma ñëw xol sama réel bu bëss ñaata like la am ko wa way ñi lan mo leen téré like li nak sétane rek jall ay ñi soxon nañ dé wañu ki est ce ay nagam naan sé nañu ki du melni kuy wax lu am ful la ni ta soona man sama vue ñoma la gënal yow dé est ce clair na mo mu la gënal man mi kay dara jeuf la ya bonne
wa ko set sa gay wa gay nekuñu ci neeg bi de ma lay won fiñu ne mbir anam ñu ngi ci douce bi ba nga nuyowé lañ taju kenn le garmere mëno bay suñu ma nekk ci douce bi nga may fëk ñu ngi non du yow lay waxa di ñaar baak le wala benn baak ñom ñaan ñep hé mbéré ba nga nuyowé daal na taju bi commencé on se billahi minas shaitan rajim yow dimbalima yow do nga fi shaitané bu do ci ñun deureum lélen fay loxo do ci ñun ñaari deureum yow yow comme demb rek yow ma tay dé lu ngeen di tejju lo ci douce ay ngone ngeen wala ay sax ngeen da dama duggu di yeslu sa way ñew fekk ma fa makoy dakk rek far ngay yex li ngeen di def ni xana mo ku leen fekkax ci biir ngeen ñaar ñi mën na leena jeñ ngor jigeene do jigeen père si mën na leena jeñ ngor jigeene ay champion may entraîner li ñi teureul ngor jigeen do ko mën dafa tomber rek ya gëna xamni xolal douce xetam la gëna bañ kaba yi fa nek xayta yi mané xam ngeen amna lo xamni bu ko nit ki mune sax war ko rouss xolal ki pourtant jigeen le femme la di bala wer bi di dé le 5 mu yonne ma ci yonne kay xaliss yi lamay yonne damay call sama téléphone dégg king king ma call fekk kalissam la mo duggal wéram yeen ngeen may amel wér yi dama rous sax ñew fi di fayew lutax mënu len dé ngeen na fokk ni dama len ragal wala qu'est-ce qui se passe non non père yow ragaloñu yow man duma la mësa buddi bak ñuy ragal boma buddé gendarmerie buddi len Instagram expose sa bop Facebook expose sa bop lamine digu sax bant waxuma la nit fabintu li mom sa yaay rek la koy wax yow sim tanak yaangi jade wa kula baye holal fi ku fi mer tampi de man waxuma lolu sax sama yaay xana daf ma fatte man jotuguma dara ba legi yow luma fi yone duma la ko jox ndax yow luma yor ya ko jël xam nga xej sama sac tek ko dimi sax yow wa baxna ala ndek bi hadi hadi mako yone bitik bi ay man ta man duma neke heure bi nga xaar añ añ ben bal na len ko de añewuma fi damay dem brunch duma fa goudé parce que dama wara dem balé mak sama copine boyo ki day yiglé wala day taggo hein yom fat bi tuda ni re nang kay bay xalé bo xamné lu ko neex lay def lu ko neex lay wa gënë len sama kali lolay wax bi xolal amna avance bo xamné leg ñu finaliser ko promoteur bi ci lañ nekkon as as le fassi dess ñu reud jox ma avance mom lay deglu bayil saga yi nga wax ma wax bu leer as neuf ci wolof moy lu ndaw abdir yow kañ nga may jox sama kalis père ba ma wotana mom ki 10% lay xaar étudiant la won waye feulé kayay da metti bima ñëwé dakar dama sonu poup rek la jaayul jaayna lu ne gor gor lu ba tabax lima tabax ni donc nak du ngeen ñew nak nekkasi kër gi tedd fi di yewu di kay te du ngeen ma fay duma ko nangou de mënon na jox kër gi agencé ya ngi may dégg ay nangou ni kenn nangotuko te sama wak bi gëna neex nak moy buma ñëwaaté fi fay loléen ma mak gendarmerie ñoy anda eh mani ñu la def dara eh na bonne ligue na avance bi ñew gaaw rek ñaanal ñu ñaanal fatia ñaanu mo ci dara passé yow da nga baax sax yow nak limu la waxone bayi ci kel na sa xol sedd waxna la ko wa do ñew tok ma ata yalla sax gerewul ah xol mu dafa jeex quoi do bu la mëno nak nopp ci kat do la so di jaane dama ko laal wa lol neexu li lay duma ni ma ngi dalu ji man dama fay ba pare yow ba fu ci mu ci def fi wa yow nga gën nañ tamat dara ma lekk gundi xam je recommence avec ça je recommence avec tes vidéos Aïta, li suko wa Sénégal gisé avant ñukoy lek ñun suñ ko lekké ba dina reste suñu biir yi mëno bay ba ñu ñibi ngay soko posté wa baxna lu luñu bolé légui même ma jël photo ak vidéo après ñu lek ci ligé bi le bon vas-y vas-y resto para lek wa di du jéx ñu mange bon appétit Awadou, Aïta, ay way, dëgg ma leen bëgg, yéen ay sama idol. Ay way, je vous aime trop, contente d'être trop si gis leen. Merci, ça fait plaisir. Yéen ay sama idol, dëgg ma leen commencé sur le yaa. Ma sha Allah. Man naa am photo ak yéen. Oui, y'a aucun problème. Mën nga ma jël ak moom, s'il te plaît. Oui, pas de souci.
Si, man na jël vidéo, hein? D'accord. Yo, sama xarit duñ ko gëmé. Bu ne devenere jamais que la gis fi couple de la nation la leen tégal. Amadou Aïta. Si, contane na ay way. Yalla lay yalla fal ciat, mussel leen ci seytane. Bëgg na leen trop, yag na leen suivre aussi. Merci. Contane na trop. Merci beaucoup. Bon appétit. Merci, merci. Ñoko bo. Ñani rek mom ma sha Allah waxal ami ñew tamit. Wa alaykum man lek. Wa man lek. Dama wax wa nation bi dañu soxla suñu bop. Sha Allah wax de ça. Wa alaykum. Waño. Fatigué de ça. Fa yo lay re. Xala sa lu dis bi nga bot. Yo mëno ma dindi sa sac bi. Yo la mo la jaral li tangay bi nga so solo dis li. Jank nga da nga tollu ci jaayu. Giso école bi ñepp sakame lañuy jang ci nga so solo dis li dindal ma li. Di nga baye sama sac bi de dama am pexé sama papa moy dind yi néna sakama yofu mak la man xalé la damay jang xalé sakado lay sol patati patata n'importe quoi légui yow mëno wax ak saya mu jappalé res saya xamna lu mo tandas ak le mo tandas mëna la sé dimbali wax ak mom da nga xam sama yaay lu pa bi wax mu né d'accord sama yaay day bañ polémique té pa bi dafa tang suñu wa kër mom xalé lañ ma jappé ba tay té xamuñu man mak la waye graw Moi, je veux être libre. J'ai besoin d'air. Je veux être libre. Je veux être libre. Da wara bal deugenta te muna dem te dekk bu ñuat kenn du ci xam dara wiro yeen am ngeen chance di koudi yow man j'aurais tellement aimé avoir cette liberté dem fu ma neex heure bu ma neex te kenn du ma tal non koudi am nga chance de da nga te moto kenn dara baay nga genn ila yow waxuma lol da am sama bu mi ñoo ban mak be di xana Yo, faut qu'il s'est mignon, tu m'en. Tu commences à être aveugle ou quoi? Mais qu'est-ce que vous avez tout avec ce gars en fait? Quand on vous parle, Bob. Vous parlez. Mais les filles, ils sont frais. Ça manque le mot, on ne peut pas se mignon, ouais, mignon comme on le dit. Alors, comment on a les gens école bébé, mignon, frère, genre ma copine, Zara, Bougouño là. C'est intérêt, moi, tu n'y as pas de gueule. Mais il est là, tu es là, tu es là, tu es Aïta, fille, d'un fignon pour l'ec, n'y a pas de pour le buzz. C'est grand jeu quand tu as faim. Mais j'en ai marre du buzz. Mais y'a si ou de. T'es si ou de Djamie Moro, tu assures. Moi t'as rien d'amour dans le sec. Ou à l'école. Faites un coup à la caméra. Il est finable, il est classe. Madame Djaye, un fille, monsieur Djaye. Il est finable, mais affaire est nice. Faites un coup à la caméra. Coucou. Ini ne fini am bege bu ko daga tam lan lay def ni ci au restaurant fi fan jeune au moins ça me sourire ça là j'en peux plus rappelle-moi la prochaine fois de ne plus sortir avec toi magio suñu bëgg lek nañ tok suñu kër lek pour le voir ko yar ko comme pied mon pied ici repose ay kan ngay sax jam Ayo, lan ngay def ni? Sama ko do préféré ni. Non, dugal nañ poste bu bes. Eh. Len yow. Mignon nañ nak. Amadou. Oh, mignon. Oh, len. Sont en train de bruncher pépère en amoureux. Yo yaangi ci naaj bi di dox. Ak yow yam. Man ni a la fin dañu mignon ba dañ may énerver tellement dañu dégo. Xamou ñu fa lañu jëlé sen genre de cœur yi ñun ñu top ci dragon yi rek ay zo rek ñu fi nek cet état il a trop de chance am goor bu mel ni bu lay topoto yi ni wan adina bi yépp yow rek la il te couvre de cadeaux non li amatul ko di bu ko yebo de musay ba de ndax dëkk bi xalé yi fi nek dañoo féroce amul day gën ñu nang ko ci mom mu jaaré fa rek manké mu dafa ñëwé ciat sax man bu nekkon may mom ay tank la leen di won ay loxo man sama jëkkeur do leen ko mësa gis wal nga jël keur bu mag ga taf ko ci kanam gi wal ngay def ay photo du genre ñu wéré ñu ñal ci bénn bi ba tay bu nekk ñu dugg ci billahi yow waxuma lool do ñu ñu dem plage ñu doxone
Yo da nga bëgg sama yaay ray ma benn yoon. Lu may ray? Sama yaay xam na sama heure wacc de. Légui? Lég nga gis ko mu may karkaré di ma laaj fu ma nekk. Ça sera vite fait, dañuy dem lég. Xola, duma fi sax nekk di la expliquer. Kañ dem? Far nga lijeenti ko ak mom. Li moy fake life boy. Wote endo taw.